asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki iftahu habli wa wasqini fi ana alayka as'al ajal min Muhammadin kana yasib joint wa wax ni sama wa aji wa mashakin selection hasa di Muhammad sama ka ba do sama asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñi seer ñëpp waaw am xadimatul ruhiya wa al musaxadimiya Amadou de maa ngi liggéey de laaj yu am solo benn ba jëkk ba mooy ndax xam yàlla xam ngi jafe ba noppi te xam wàllu yi xam ne tegtal ba moo gën a jafe xam yàlla moom loolu moom son boom daa bokkut ak jaam ñi nature bind daa ngi seetlu sax kon ba wax yu di wàcc su borom da ko côté ci lawhul mahfuz jombul moom moo gën a mucc ci matière seen Jibril xool ca lawhul mahfuz ak seen Jibril mën naa am ñu seen nature ya gën a niroo seen Jibril ñëw wàcce ko ci yent bi seen nature yi mën naa am ñu koy niroo yent bi alayhi salaam moom it da koy wàcc ci nit ñi mën naa am seen nature yaa gën a niroo dégg nga sax salaama di wax ak jaam naa leen nit ñi naan maa ana illaa basharun mislukum yuuhaa ilayya maa ngi yéen yam nit laa waaye nag différence bi mooy dañ may wax yu waaw dañ may xamal dara loo xam ne néew ci temps espace ci misaal léegi nag bu loolu amee laaj bi tees mooy kon xam ngoogu xam wali bu gën a jafe kon loolu lu tax xam wali yu gën a jafe xam yàlla loolu jaar na ndax wali yu doon ne nit ci lekk ak naan di am soxna di ami doom loola mën naa muurum xel moo tax serafal ci mun baax di ni ko nettalee si Mbosiru ne ko booba maa ngi simbiloon ko sëñ bi mooy wut nag sëñ boo xam ne boo ne ko jàkk leeram nga day far nitee mu ci samay bët xam ne moom dama gis nitee ko loolu kon foofu leer na léegi gi nag tegtal yi ne kooku waliyu la noonu serafal yi xamee woon dara serafal bi sëñ bi ñëwee rek xam ne serafal lañ wax moo ko wax ne ko ne ci àll bi di wut ab dëx buñ defaree tum naa ay bant yuñ defaree ay gopp lañ wax sëñ wala dab ko ne ko day xudusaan bi ñëw na jamono demal ca moom moo noppi moom mu ànd ak yow léegi nuuru googu leer googu waaye nee na wala dana am nuur jël bi nuur dafayn nuur jël bi ci lay bijjee ñi nar texe nuur dafayn bi ci lay jañee safaan yi léegi nag seefal noonu mu xamee dara ba xàmmee kooka loola moom mooy mbir ma ko am tawfeex jooje allahumma nu sant wad waaye nag wallahu yahdi li nuurihi man yashaa yàlla mooy sarax waaja mu xam ne kee waaja allahumma nur samawati wal ardi leer gu yàlla googu ci jëla xolub gaa yu baax yi di leere bay mën a gis waaw loola la kon gaa yu baax yi ku leen bëgg a xam seen mandar gaya yow ci sa bopp la sun boom di def ak leer ga boo ko dëppee ci ñoom xam ne ñii kat ñooy ñooña soo xasee ci xam loola xam ne kii mooma léegi nag na ngay doxaleeg moom ak tëggeen yàgg yooyu yëpp daal di leer ci yow mbir mi daal sun doom ma doxee noonu mbiram nga xam ne gannaaw moom buur la kenn amul ci moom ab dogal kenn amul ci moom ab sañ-sañ dañuy ñaan yàlla taw ko xam ne rek ubbi ñu bunti leer yi mu xamal ñu bu ñu xamalee lépp jàkk yàlla nañ koy asrax sama